asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di ziar li ma leen waxoon ne semaine laa leen jox ay secret yaakaar naa tey mooy juróom-benneelu jour bi suba moo si des pour mu jeex ñu continuer secret kaaraange yi ak ubbeekaay yi ak yeneen yi daal su ngeen gisee ma leen jox lii comme ni ma leen koy waxee rek pour bëgg rek diggante yi neex diggante yi am jàmm ak salaam yàlla nag mooy mottali yàlla mooy dogal mais ñun lépp luñ xam moom si luy boole ak luy rafetal diggante ak luy defar danañ ko indi jox leen ko tey mu indi leen secret bi ma leen di ñaan rek ngeen def ko si njub ak si lu neex yàlla dégg nga bu ko kenn def si noot doomi aadama wala def na ko su du noonu comme li ngeen war a bind mooy Mouhamed gis ngeen baatu Mouhamed ngeen di bind li ngeen gis mooy ñappantaan bi am na lu mu siy liggéey am na yu mu si présenté woon bu ànd ak geres beeg yooyu yu si gën a bëri sax si ñuy sëy laa koy bëgg di defal moo xam jëkkër ak jabar jëkkër yoo xam ne gis nga ne sa jabar seen diggante neexul seen sëy neexul seen ménage neexul wala nga nekk jigéen boo xam ne gis nga ne seen ménage neexul ak sa borom kër déggoowu leen loolu day rataxel diggante day tax ngeen ni am entente ngeen diggante lool kenn du mën a dem bàyyi moromam waaw lu ñàkk nag parfois ay wexi sew am mais dem bàyyante moom mukk ànd day neex rek waaw boobu moo entre parenthèse la loolu moom ñu ko soxla moom dañuy jokkoo rek comme ni ma leen a wax man képp ku ngeen dégg mën naa leen jokkoo ngeen contacté ma si yenn yi wallahi lazim du ay xaalis ak wala yooyu déedéet ñu si gën a bëri xam ne ma du ma leen laaj waaw waaye nag nañ ko teg si dëgg ak njub loolu rek moo ma si ñor lu si des nag yàlla moo koy mottali kon li ngeen war a def mooy ngeen bind Mouhamed bu ngeen ko bindee ba pare yéen a ngi gis ñaari miim yi si miim bu njëkk bi si ngay bind sa tur miim bi si topp nga bind si sa turu jëkkër wala ki nga xam ne moo nga bëgg moo xam mi góor moo xam mi jigéen en tout cas yow mi nga xam ne yaa bëgg na sa tur nekk si miim bu njëkk bi turu ki nga bëgg nekk si miim bu mujj bi après nag xaraf bu nekk da nga koy tomb ñetti tomb si kaw gis nga ni ma ko bindee nii daal bindee leen ko nii soo ngeen paree ngeen tëj miim yi ngeen lem kayit gi ba mu nekk téere ngeen suul ko fuy sedd dégg nga chaque jour boo xëyee ngay wird asbunallahu ni'mal wakiilu 450 ngay wird bismillahi rahmaani rahim 129 guddi jeex na bu ko defee incha allahu rabbi diggante boobu noonu day sedd guy incha allahu rabbi kon nag def leen ko si lu neex yàlla te yaakaar naa leer na bu leeroon ngeen dégluwaat vidéo bi lépp leeral naa ko foofu kon ñu ngi yem fii dinañ jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.